Assalamualaikum warahmatullah. Dal leen jàmm ci seen YouTube bi di Dia FDM Pro. xam naa tey ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci naka la ñuy installer machine ginnaaw bi nga xam ne yor nga sa machine nga bëgg ci installer moo xam Windows boo ci bëgg a installer boo ci bëgg a installer moo xam Windows 10 bi la 7 bi la wala Windows 11 bi la ça dépend ci yow Windows bi nga yor daal. ginnaaw bi nga xamee ne jël nga sa clé bi moo nekk nii tax ma war leen clé bi. ginnaaw bi nga xam ne clé bi moo nekk nii ma def ci sama système ba pare ma monté clé bi nii moom lay monté nii. ginnaaw bi ma monté clé bi pare damay taal machine bi nag gis ngeen bouton bi moo koy taal wala bu fekkee beneen la nga xool bii Lenovo la boo xoolee moom moo nekk nii. mais da ngay xoolee machine bi nga bëgg a installer ban touche moo koy taal léegi nag bu fekkee installation moom daa bëri ay méthode parce que des fois BIOS bi nga jàpp ko problème lay doon am na yoo xam ne bouton bi ngay gis muy ESC bi nii moom mooy jàpp BIOS bi am na ci machine yoo xam ne F2 bi nii moom mooy jàpp BIOS bi am na si yoo xam ne F9 bi nii moom mooy jàpp BIOS bi am na yoo xam ne F10 am na yoo xam ne F12. bu fekkee ne machine boo xam ne mosoo koo xam moom en général bësal ESC wala F2 ñaar yooyu noonu en général mais comme Lenovo bi ma am tey moom léegi tax ma taal ko xool ba xam ban mooy jàpp BIOS bi léegi man F12 laa njëkkee léegi nag bouton d'allumage bi lay bës bi nga xam ne moom mooy taal machine bi dama koy cliquer nii ba gis mi commencé tàkk léegi tax ma ko ci F12 kay dangay bës tee F12 bës waaw kay léegi boo xoolee fii nii lii la may indil ma choisir clé bi parce que boo xoolee nee na ma SATA HDD mu bind daal ma ci suuf USB HDD léegi boo xoolee bii moom day mel ni kon F12 moom mooy coach sama BIOS bi moom mooy coach sama clé installation bi léegi ma ñëw ci touche bii nii touche bii nii bi mooy dem ci côté gauche bi mooy dem ci côté droite bi mooy dem ci côté ci kaw bi mooy dem ci suuf parce que fii nii souris bi mënatut a dox touche yi rek mooy dox léegi man ci fii laa bëgg a ñëw fii mu def USB HDD foofu lay ñëw kon damay ñëw ci touche bii ci suuf nii fii ma cliquer ko benn yoon gis nga andil na ma ko ni wàcc na ko boo xoolee ci affaire blanc bi ci la nekk mooy USB HDD ma def waaw ma cliquer ci entrée ma xaar tuuti waaw gis nga ma xaar tuuti fii nag des fois dina xaw a jël temps tuuti mais yaay patienté wu rek xaar parce que installation moom des fois mën naa xaw a jël temps ça dépend nag ci machine yi lay dépendre ci capacité machine bi ak ci fréquence bi ci lay dépendre pour mën a kii nii léegi boo xoolee fii nii nee na ma comme langue bi léegi fii boo xoolee dafa wax que ne mu ne ma comme langue yi fekk man français laa ko bëgg a bàyyi mën naa ko bàyyi par fii ma nekk su ma paree ma ñëw fii ma def suivant ma cliquer su ma paree ma ñëw fii ma def installer maintenant ma cliquer comme li ma leen waxoon rek fii moom da nga bañ a yàkkamti te bu fekkee ne sa machine gis nga ne décharge bi comme kiiwul maanaam batterie bi feesul li gën mooy nga brancher ko ci courant parce que bu fekkee da nga installé ba ci digg ba batterie bi jeex machine bi fay installation bi mën naa recommencer waat te day xaw a jël temps loolu moo tax léegi fii accepter lay bës même ma ko sa accepter gi su ma paree ma ñëw fii ma def suivant ma cliquer ma wàcc fii nii ci suuf fii mu def personnaliser installer uniquement Windows avancé ma cliquer fii nag su ma neexee ma xool partition bi bu fekkee système bu njëkk bi mën naa ko supprimer fii nga xam ne foofu la référence système bi ma cliquer nii comme par exemple su ma neexee ma supprimer ko pour système bu njëkk bi dañ man ma supprimer yëpp su ma neexee li ay partition la supprimer mu des fii nii lecteur zéro espace non allié ma def suivant xaar mu ñëw léegi fii nag boo xoolee fii nii mu ne copier des fichiers de Windows fii nii boo xoolee waaw préparation des fichiers pour l'installation boo xoolee fii nii 0% la def léegi man fii nii damay bàyyi ba mu def 100% fii nii moom da ngay bàyyi rek ba mu def 100% mën naa xaw a jël temps nag boo xoolee def na 1% day xaw a jël temps mais da ngay bàyyi ba mu àgg 100% 2% 3 5 gis nga bu xasee ba démarrer première
1% bi rek jàpp 2 bi sës mën naa gaaw mais dangay bàyyi ba mu dem 100% yow boo xoolee gis nga def na 100% nga xaar tuuti bàyyi mu chargé wu installation des mises à jour léegi fii moom dangay patienté wu rek xaar waaw nga patienté wu ba gis mu kose ñetti kàddu yëpp bu nekk kose na ko waaw fii tamit dangay bàyyi machine bi redémarré wu boppam bu fekkee da nga yàkkamti mën ngaa ba fii mu def redémarré mais boo neexee mën nga bàyyi rek pour mu redémarré boppam nga xaar waaw fii tamit dangay xaar gis nga machine bi fay na mais dangay xaar mu tàkkal boppam waaw fii moom dangay xaar rek machine bi moom mooy redémarré boppam dangay patienté wu tuuti rek bañ a yàkkamti mooy li ma la waxoon rek fii moom day dépendre ci capacité machine bi waaw boo xoolee fi démarrage des services préparation gis nga day gaaw moom di préparation fii moom comme li ma leen waxoon rek yow daal dugal na machine baaraas la ci courant bi toog di xaar bañ a yàkkamti waaw moo la ciy génne waaw aussi dangay xaar gis mu fay tàkkaatal boppam nga passé ante wu tuuti moom sax boo xoolee dafa la koy wax danga passé ante wu waaw moom sax boo xoolee bindal na la ko léegi nga taaxirlu tuuti waaw léegi nag fii yow yaay choisir ban langue comme man français la ma def bii mu ne nga passé ndaw ma defaat bii français bii ni ma def ignorer laay cliquer comme awma connexion man maa def fii nii cliquer fii nii mooy ce n'est pas internet ma cliquer fii fii tamit ma def continuer avec l'installation limitée comme ba léegi awma connexion man maa cliquer fii lii nag boo xasee ba ak fii moom fii turu PC bi lay laaj mais su ma neexee ma jox ko tur su ma neexee du ma ko jox tur léegi moom bu ma jox ko tur tax ma def PC rek PC ba noppi bés entrée mooy fii nii ma laaj ma mot de passe comme man joxuma ko mot de passe tax ma cliquer entrée passé ndew léegi nag fii état bi ma indi moom bu la neexee rek mën nga continuer bés entrée maanaam ko normalement dangaa waroon a lire accepter wala nga réviser mais comme dangay accepter rek boo lire dangay accepter boo lire dangay accepter kon à chaque fois fii moom mën nga bés entrée rek mooy touche bii nii gis nga entrée vie entrée vie entrée moom tamit vie entrée vie entrée vie entrée vie entrée normalement nag li ma la waxoon dangaa waroon a lire gis nga bonjour mais comme boo lire dangay accepter boo lire dangay accepter daanaka kon mën ngaa accepter rek sans nga lire te aussi tamit comme yàgg naa ko def daanaka li may bindal xam naa ko jarul ma koy lire mais yow bu fekkee ne c'est la première fois nga def ko normalement dangaa war a lire ba xam moom lan lay demander ba xam dangaa war a accepter wala dangaa war a réviser ngir mën a cette opération peut durer plusieurs minutes waaw nee na comme li ma la waxoon léegi rek installation moom des fois day xaw a jël temps moo tax ma ne la mën naa durer quelques minutes léegi nag yow nga patienté wu xaar bañ a fay machine bi moo tax ma ne la machine bi nga baax la ko ci courant pour mu bañ a fay. waaw gis nga boo xoolee moom la wax instant bi mi ngi ñëw laisser nous tout maanaam yow fii moom dangay toog rek xaar machine bi gis nga mu ne vous êtes prêt waaw gis nga saa machine bi installé nañ ko instant bi saa installation bi jàll na waaw xam naa kon tey astuce bi leen ñëwoon ngir andil leen ko di wax ne képp koo xam ne rek abonné ko nga abonné te bés ko notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga mën a bokk suñu ko di ko jot. même tamit képp koo xam ne tamit danga soxla woon clé installation boo ko defee ci commentaire yi léegi ngeen den fexe xool naka ngay def ba jot clé installation bi waaw ñi ngi jégalu bu baax a baax na di sàkku si ñëpp rek ngeen abonné